monsieur madame Moussa maa ngi leen di nuyu di leen salgal nag ñaa ngi ko falamaa bi nga xamante ne nag mooy wax ak yéen tey jii si émission bi nga xamante ne nag mooy émission bi nga xam mooy xamante si jamono mooy émission lees sa ndogu waaye sa émission lees sa ndogu nag bëgg a seetaan sa ndogu day lees ndax doo am benn stress ndax ñaa ngi ko falamaa leen day am ay invité yu doy wala yoo xamante ne nag ñi ay dof lañ ñi dañoo leew ñi ay paa yu luweekat lañ ñi mu ànd fekk sama doomu ndey nag kan le mbitomaan fenkat ñi nga xamante ne nag moom tamit lu fenul rek baaxul te si ñuy yëpp leen salgal wax saa su nekk rek moom may leen invité bu bees sax ka ma lay bàyyi nga nuyoo yow tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm comme que yow moom def nga ma fenkat ci àdduna te ñëpp jàppee ma fenkat fekka nga de maa ngi leen di nuyu waa Sénégal di leen bëggewaat di leen xamal ne yéen a ngi fii suñu émission bii muy reetal sa ndog ma ànd ceeg ñàmpu nga xam ne moom li ma leen wax wéru ka mu welul waaye daal xam naa que lii mooy dangaa def gërëm ñëpp di bëgg ñëpp bu leew bu luwe fii bu leew képp kuy bàyyi xel émission bi reetal sa ndog maa ngi lay bëggee tey ñu ànd ak Baye Dakhar koo xamul nag dégg nga ko dafa ndànk doo dugg ma te du dugg ma nag geenu yaboy kii ngay daan leew faawu leew la doon léeg yow reada dégul rek yow reada si émission kay doon léeg-léeg ba ñu wax la félicité nee na nuyul Baye Dakhar vous avez la parole ma ne walaw xaar asalaamaaleykum waa adduna bi yëpp. Fallou Cissé walaw xaar mooy lan si. waaw adduna bi yëpp ma ne ñànk ko da nga may déglu. bi nga doon wax dama ne ceel. déglu ma waaw kay waa adduna bi yëpp maa ngi lay nuyu. ñu dagg bee toog di seetaan nag ñi nga xam ne ñooy. ñu dagg bee toog di seetaan ci kaw tribune beeg yow ne woo stade ma ne ma ne ñëpp laa maa ngi leen di nuyu laa kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant wasalaam. yow Baye Dakhar dinañ la daqal walaw xaa mooy lan ba pare yow bala ñoo dugg si affaire yi. walaw xaa mooy lan. mooy sa nuyoo mooy asalaamaaleykum. safurla mooy si. jërëjëf nuyoom la moom la engagé nañ ñëw ak moom ci thème bi. yow mooy si nuyoo. yow li ay téléspectateurs ñoo lay seetaan seetaan ay oustaz ñëpp lay seetaan. walaw xaa. li tax ñu indi la fii du ay walaw xaak walaw xee mooy que ne yow Dakhar gi niy dégg nga naan Baye Dakhar. Dakhar gi moom. nu mu Dakharoo wala waaw Dakhar gi yow da ngay wël di Dakhar laate wala yow da ngay maye Dakhar wala ngay Dakhar xale yu jigéen wala ngay ñamaan wala fekk wala problème parce que fi kool lañ nekk. waaw lii laaj rek nag. kuy Dakhar ba weer koor ñëw nga. waaw léegi may leen ma Dakhar ji ngeen bëgg a xam fan la soqeekoo fan la bàyyeekoo. waaw Dakhar ji fi mu bàyyeekoo mooy ci Serigne Dakhar ji nag képp ku ko xam ne ñamaan lu nekk nga ca. yow Dakhar ren la wala guddi. ma ne du ren la. Dakhar soblee nga ca paaña nga ca kecaxa nga ca lépp nga ca léegi nag loolu lépp laa dëxëñ nag da ngay jàpp ne loolu lépp nag moo nekk ci jëmm ji boole kooku ak cafkaam ak foroxam ak bineegar ba ñëw nag war a nag taxaw nag wax ak askan wi di wax di Dakhar di leen jox. yow léegi ka ngay bëgg a Dakhar fii ñu ñaan ko si bëgg a Dakhar. ñaan ko de balaa émission bi jeex ma Dakhar la. mooy ñàkk faramaa ngay Dakhar. walaay. doo ko def dara fois bi daal leew de. réglé la man fi mu ne nii maa ngi tàng jër ndax dama xëddee ñaari bitéel yi sama ñaari bitéel Dakhar yi biir bi daw fi mu ne nii fii amul fu mën a dem. fii amul ay dus. yow yaa ngi dellu wax yow. waaw kay yow yaa ngi. moom yaa ngi déglu baax a baax ñu ngi xamante ne ñu wax seeraan seen émission lees sa ndogu ñu ngi tuub bu baax a baax xam nga paa bi moom daa télé la fàtte ne ne sax mu si direct bi leen salgal baax maa ngi nuyu baax a baax gaawaan ka suñu émission bi nga xamante ne nañ ñaaw mais Baye Dakhar yow dégg naa da ngay def théâtre waaw si théâtre bi si ngay waxee nit ñi ay Dakhar di saaga nit ñi saaga sekkale mais nag si biir kool gii nii yow sooy théâtre da ngay Dakhar laate wala yow Dakhar bi nan man Dakhar bi fi lay góoma ko fa tere léeragut de Dakhar bi ma ne Dakhar ma ne sama bitéerum njambaan bu tey ji dañoo xam ne ñoo koor waaye su ma ko indi woon fii yéen ñi kenn ku ci nekk da nga ubbi ñam xoolal booy réglé man booy sax weer xoolal boobu ma yii de ma ne kenn ku ci nekk ne booy wax nga waxta socc bu ma laala waaw c'est bon yow booy xool naa yow da nga am ma ne réglé rek yow da nga am mission yow waaw dama ne la sama bitéerum Dakhar bi su ma ko indi woon fii bu nekkul woon koor ma indi ko fii yéen ñëpp ay ubbi ñam waaw fii dañu woon fii kenn ñam waaw kenn ñam dañu woon fi léeg-léeg déglu ma rek may ma tuuti Baye Dakhar yow fa bu investir nga yow léeg-léeg mag day am lekk ci boppam waaw nga ci ma Dakhar la kaay Dakhar yow ma ne kii leeral bu Dakhar nga ne fi di bëgg kaay Dakhar fii plateau yi normal la de foofu ñu ne nay leel plateau la émission boo xamante ne émission léeg-léeg neex njambaan xam naa mi ngi bàyyi xel émission bi. ba ngeen xam ne da ngeen may woo fii man Serigne Dakhar ba pare di génne seen xiir yi wur leen ma fi woon a woo. fii waa déglu rek dinañ la fi woo
Daxaar gi am na suñ la wooyee dañaa woo parce que da nga war a leeral la mooy wala daxal gi ndax weeru kool nga ñaan la ay baay daxal yow daxal dañoo xam ndax lii la ma jaaxal bi ba xam xale yu jigéen yi yow ngay Daxaar wala xale jigéen yi tuuti dong waaw waa léegi si kool gi da ngay daxaalaate wala doo daxaalaate daxaar sooy ndogu naan daxaar bi nga waxuma naan Daxaar ndax yow xale yu jigéen yi ngay Daxaar ci weeru koor bi waaw ñoom xale jigéen yi bu bëggee daxaar dama leen jox daxaar boo jugal ma ne jugal te dem yéen a fi woo de yéen a fi woo bul sant bul gërëm demal gërëm waaye moytu caméra yi moytu caméra yi kii réew de kii lépp gars yi si kanam caméra yi lay jàll fii jàll imbécile yi bëgguma ko baal di koy woo booy woowuma kii faaw yi daa wéré di moo ma ko wax dafa waaw ba Fallou moo ñëw Fallou jëlal xoolal kii dama ko wax ne ko kaay ma invité sama plateau ma kaay lu mitamment ñoo koy def fenkat booy bàyyi li ma wax fenkat waaye waaw da ngay finde doo ñëwal téléspectateur yi dara ma ne waaw ñëwal leen dara rek galawul ñëwal leen rek ñamal leen dara waaw ñamal leen dara xam nga biig dama doon yeete ji xel waaw biig yeete ji naa xëdd Mbàkke ba côté Tamba ku fee li sëy yow yaa ngi fen Mbàkke ba Tambacounda ay way kan la météo man jërëjëf boo paree nga tëj c'est vous saluer bu des jaajëf ñu ngeen sargal ñu ngeen baa ñu àq rek émission mënut a fexe ba baax ndax ay fenkat la nga fi daje maa ngi jégalu baax a baax ak benn dof c'est bien